yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu waaw da ngay bës cloche bi def abonné lépp mat bu ngeen bëgg a tey également ay publi reportage ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon événement religieux politique société maanaam daal xew-xew jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53. Cheikh Fallu يا مكرما لي في جهرا كان أو سارا يا ماهيا أن خادي من قبل أو سارا ناداك بالبر بعد البحر خادمكم واليوم قلت له بالله مختارا أكرمته بخيرا أمين وتكريمات فهذا عن جملة الأزواج أزدارا خليته أن سوى رلواني قبل كما خليته بمنى دارين مبرارا بك انتهى سيره لله مرتليا عنكم وخناسا وارا وإسرارا أمنت من زاقا إن بائسا أبدا خلا وهبا لكم لا يدخل نارا نارا المنى مزافا ما بعده كدر من مجدر منه البارد نارا من استرى له حيث انتهت أبدا كما له خدم يوى أوتارا ولا لهين بيا شي منهم منصرفا وكل ما فيه رنداب أوتارا لخيره ينتهي إبليس في أبد كفاه ربك تأمينا وأكدارا أنت النبي رسول المصطفى صلى عليك الذي تولين خدارا إني لجارك يا خير الورى أبدا عليك سلم من كل وسارا صلى وسلم لا شريك له عليك يا من به لخوت أنصارا لخوت مطلبتي خليت لي أربي محوت هنيا لليوم أوزارا لقد مطلبتي خليت لي أربي محوت هنيا لليوم أوزارا لقد مطلبتي خليت لي أربي محوت هنيا إلا اليوم أوزار
rahmaani rahim alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulillah sayyidina wa mawlana muhammadi wa man wala assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñoo ngi leen nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weer wu tedd bi nga xam ne ci lañu nekk, ci barab bu tedd bi ñu nekk, ci bis bu tedd bi ñu nekk, fas yéene wéyal jataay yi nga xam ne moom la ñu tàmbali woon ci ajjuma yi weesu. ajjuma ju rekk ñu tànn benn tomb, tànn benn boroom xam-xam mu ñëw defal ñu ci waxtaan ngir ñu mën cee jariñu bu baax. tey nag ñi ngi tànn sëriñ Mbàkke Abdourahmane mi nga xam ne kenn umpalewu ko, wala boog ñu bari umpalewuñ ko ci dëkk bi, ci taxawaayam, ci ay yëngutoom, ci jàng ak jàngale, dundam gépp mu jëme ko ci loolu, nit ñi di jariñu ci ay waxtaanam bu baax a baax. mu fas yéene ñu waxtaanam ci tomb bu am solo, mooy li ñuy wax woote Sëriñ Tuubaa bi radiyallahu anhu, ni nga xamee ne amul frontière, amul fu muy yem, amul fu ñu koy tënk, àdduna bépp ko tax a jóg, ñépp ci mën a jariñu. tomb boobu ci la fas yéene waxtaan insha Allah taala. lu jiit loolu nag ñoo ngi ziyaara kilifa ak jataay bi sëriñ Cheikh Awa Balla Mbacké ibnu Cheikh Mamadou Fadil mi nga xam ne mi ngi nii toog jëmmal jataay bi ak mboolem ñi nga xam ne ñooy kilifa yi fi teew yépp insha Allah taala. ni ñu ko baaxoo buñ demee ba ci mujj gi danañ ci jotal ay tur, jot li ci ay cant bu baax a baax. jataay bi nag ni ñu ko baaxoo it jataay bu ne dañuy tànn daara tudde ko, wala sax ay daara tudde ko. loolu it jubluwaay bi weesuwul jëmmi sëriñ Mamor mi nga xam ne moo sancoon pàkk bii, ca dara taxu doon mu sancoon ko lu dul jàng ak jàngale, defoon ko daara, ak jonjoom ak sëriñ daara yi, jëflanteeg sëriñ daara yi nga xam ne léppam daara la woon. loolu lañ jublu rek ci dundal jokkoo boobu amoon diggante sëriñ Mamor ak daaray alxuraan yi, moo waral ñuy tànn ay daara di leen ko tudde. ne bu doonoon laneen xëy na mes ci bu ci jublu woon laneen mën nañ koo jëme faneen, waaye nag liñ ci jublu moom gis na ni mënuñ koo dàkk fu gën a rëy foofu ci sëriñ Mamor, mooy ak jokkoom ak ñi doon jàngale téere borom bi tabaaraka wa taala ci ak dundam. kon loolu rek moom mooy jubluwaay bi. sëriñ Abdul Xaadir Si daaraam ak daara sëriñ Maam Cheikh Mbacké tey ñoom ñoo ñi nga xam ne ñoom lañ invité dara jaale leen li nga xam ne moom moo di jataay bi. kon nag ngir bañ a guddal suñu kàddu dañuy jox sëriñ Mbàkke Abdourahmane insha Allah taala mu indil ñu tomb bi nga xam ne moom la ñuy waxtaane insha Allah taala, muy almuridiyya daawatun alamiya, woote Cheikhul Xadim bi radiyallahu anhu, ni mu ndar keppe àdduna bi nga xam ne amul fu ñu koy tënk ak fu mu mën a yem. bu noppee nag kàddu yi ci topp ni ñu ko baaxoo doog cee topp insha Allah taala, ñu doog a ñaanal mbooloo mi insha Allah. kon sëriñ bi bismillah. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu taala wa sallama ala sayyidina muhammadin wa alihi ajmain. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci béréb bi ak waxtu wi ñu nekk ak weer wi, lépp di yu barkeel. ñu tàmbale nuyoo bi siyaar bi nag ci sëriñ Cheikh Awa Balla mi toog jiite jataay bi, ñu koy siyaare bu baax, di jaara ci moom di siyaare kilifa yépp. di nuyu baax sëriñ Moustapha, ñu jokk ko ci ñoom yu bari yi ma boole woon ak sëriñ Mamor, muy woy jur di ab sëriñ, di xarit, di wëllëre, di jëwriñ. ñaan suñu boom dolli ko ngërëm, dolli ko yërmande. am mbégte lool nag ki ñëw ci jataay bi wuy si woote bi. mooy jàpp ne lii lépp imtidaad la ci ab liggéeyam moom sëriñ Mamor. taxawaay yu rafet yi mu fi taxawoon, taxawu diine ji, taxawu njaboot gi,
taxaw wooteb sëriñ bi bu demee njaboot gi wéyal ko di ko rafetal loolu lu dal xel la rawatina li sëriñ Alxaaji wax léegi li ko boole woon ak daara yi ñu wéy di ko rafetal loolu lu am solo la yal na yàlla gën ko barkeel gën ko yàggal lépp nag sotti ko ci kawam ci ay xéewal ki ay may yu dolli ko ñu ngi nuyu ñépp di leen ziar tomb bi sàkkoon ñu waxtaan ci mooy wooteeb sëriñ bi ni mu nekke woote bu daj àdduna ni mu nekke woote bu daj àdduna loolu nag jàpp naa ne lu mat a waxtaane la looloo war a am waaye ndax loolu moo am na sëriñ moom li ñëwoon di ko woote si daa war a daj àdduna waaye ndax daj na àdduna loolu lañ bëgg a jéem a leeral dellu nag ki li sëriñ bi bind te wax ko ci woote bi yaroon ci it ñi mu fi nekkaloon ñu ne ci woon ci ginnaaw ci njëlbeen gi li ñu njëkk a leeral rek mooy nañu xam ne almuridiya lislaam la du leneen waaye diine yi lislaam ji yàlla joxoon yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam muridiya daa ñëw jëmmal loolu ci anamam yépp ci wàllu pas-pas ci wàllu jikko waaye ci wàllu dundin kon muridiya dafa jëmmal woote bi lislaam ci anamam bu mu gën a mate lislaam nag diine la joo xam ne yàlla da ko jox ñëpp kon lépp lu ñëw wut taxawaayu loola faw mu jëm ci ñëpp te xam nañ ne lislaam woote la boo xam ne sunu borom ba mu koy woote ñëpp la ci wowoon moo taxit ay wooteem yaa ayyuhan naasu lay faral di tàmbulee kon nit ñi la jëmoon mbooleem ñi ko jiitu woon nag seeni woote ci ay bërëb ak i nit la jëmoon moo tax ñoom itam seen woote daan tàmbalee yaa qawmi gis nañ wala qad arsalnaa nuuhan ilaa qawmi yonent yàlla nuux alayhi salaam li mag bokk ci yonent yu mag yi waaye nag aw nitam lañ ko yónni woon loolu lañ jàng ci wa ilaa aadin axaahum huuda wa ilaa thamuuda axaahum saaliha wa ilaa madyana axaahum shuayba kon ñoom ñëpp dafa am aw nit yu ñu leen yónnee woon ñoom seeni woote yi jëm ci barab la wala mu jëm ci ñenn lislaam nag wa ma arsalnaaka illa linnaasi kaafa wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas illa kaafatan linnaas woote boo xam ne yow dama laa yónni ngir nga dem ci ñépp ci nit ñi ak jinne yi moo tax ba muy woote yéen nit ñi la doon wax ci njëlbeen yéen nit ñi ndax ci nit ñépp la jëm sëriñ bi it radiyallahu anhu daa donn yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da ko donn ci tasaare woote bi ndax sax na ne al ulama warasatul anbiya ba yonentu yàlla muhammad ñëwee ba woote ba jeexal borom bi ne ginnaawam yonentu du am waaye ay woroomi xam-xami bokk ci moom ñooy wuutu yonent bi ci tasaare woote bi ak di ko leeral ba mu agsi Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mu yanu ko sellal ko rafetal ko matal ko yaatal ko kon indi fi woote boo xam ne jëmmal na lislaam ci ni mu nekkee daawa diiniya nekk daawa sunniya waaye nekk daawa suufiya nekk yi daawa tajdidiya waaye nekk daawa jaamia yooyu yépp jëmmal na ko woote bi lislaam la ndax moo ko wax ne diinun siwa islaamihi la yuhamadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu diine rek lañu woote indiw fi lu yees soosu fi diine li yàlla bëggoon waxoon ne nit ñi jaar leen fii moom la ñëw di ko yeesal te wax na ko ca njalbeeni téere mi mu doon wax naan hada wa innama alayhi almuqtafa li kathrati aljahli ala nnaasi ixtafa booba day wane ne ñëw fi di sos ka yàlla yónni woon fa mu jaaroon ay gaayam jaar fa ña ko wuutu woon jaar fa daa jékki-jékki mel ni daa far moom nag mu am ndigalul ñëw xalaat ngir mi
yeesalaat kéew ma ba nit ñi mën caa jaar ci jàmm. kon lislaam la doon woote te lislaam daa daj fépp, kon wooteem daa war a daj fépp. cëslaay yim teg ci woote bi it day jëmmal ne woote bi daa war a daj fépp. woote bi bañ ko laajee dana imaan la bit tawxiid wal islaam bil fiqh wal ihsaan bit tasawuf ñooy asaas, ñooy laltaay yi ko lal. kon woote bi gëm yàlla la, gëm yàlla goo xam ne ci tawxiid lay lalu, doo bokkaale yàlla ak dara, doo bokkaale yàlla ak lenn, waaye day tegu yi ci kaw wommatu, jaaral fii nga jaar fi, waaye du nii laa ko bëggee wala nii la ma juboo wala nii laa koy yégee, déedéet, jaaral fii fastaqim kama umirt. ni kon woote bi lislaam da ngay tënku ñu wommat la ci buum nga nangoo wommatu. waaye woote bi rafetal la, lépp loo ci def njistal du ci am, bëgg àdduna du ci nekk, njariñ yi àdduna du ci nekk, yàlla rek moo tax di ko def. moo tax mu ne kon al iman bil tawxid wal islaam bil fiqhi wal ihsaan bil tasawuf, neen yooyu mooy laltaay bi. loolu it yeewu ko it ci ñetti mbir yoo xam ne àdduna bépp ko soxla, àdduna bépp ko soxla, te it dunduk àdduna mënta jàkk te tënkuwuñ ci ñett yooyu, mooy xam-xam bu am njariñ ak jëf ju baax ak ci teggin, al ilmu naafi' wal amalu saalih wal adab mardi. ñett yooyu foo gis amul benn barab ci àdduna buñ naa la soxla wuñ ko, amul benn barab ci àdduna buñ naa la ña ngay dund lu ko jàkk te amuñ yooyu. kon loolu la fi indi woon di ko woote, di ko leeral, soññee ci ba tàyyi nag xam-xam woo na ñépp ñu jàng. kunu maan fil ilmi raghibina li wajhi man bihi yuqimu diina. loolu ci ay waxam la bokk ci bari yoo xam ne ci soññee. kunu maan mooy faral di wax ne baat yi sëriñ bi di jëfandikoo moom amutoon jotu di jël ay baat di ko motlee way, baat bu mu ci dugal rek moo ko jublu. kunu maan nekk leen yéen ñëpp ñan, yéen ñi baaxoo woon a jàng ak ñi jàpp ne jàng du seen cosaan, ñëpp, yéen góor ñi, yéen jigéen ñi, yéen mag ñi, yéen ndaw ñi, yéen doomi soxna ñi ak ñi ci des ñëpp dem leen jàng. kunu maan fil ilmi raghibina, na ngeen bëgg xam-xam, ndax mbir soo ko bëggut doo ko jox ak xam, ndax wut ko yombut gaawut, da nga koy mën a bëgg mu jaral la. moo tax mu na ngeen bëgg xam-xam te yàlla tax. li wajhi man bihi yuqimu diina la waxoon nit, nee na ci xam-xam rek la yàlla taxawale diini. fépp fu ñu lay soow ne la diine nga fa, nga dem gëstu ko xam-xam nekku fa, dañ lay nax. mbaarum xam-xam mbaarum diine kennuy xam-xam a koy téye, mbaarum diine kennuy xam-xam a koy téye. loolu it baax nañu bàyyi ko xel, moo taxoon sëñ bi sonne ci loolu. wax nañu farata la, talabuhu faridatul muammama li kulli muslimin wa kulli muslima. jullit ñu góor ñi, jullit ñu jigéen ñépp war a jàng xam-xam. wax ne xam-xam nag bu baax ba tax muy wax al ilmu ma aksaba xashyata al alim fa man xalaa minha fa jaahilun mulim. mooy bu lay tax a ragal yàlla, bu lay tax a bàyyi xel yàlla, ku am xam-xam boo xam ne loola nekku ci ab jaahil nga ak loo mën a xam. kon woote ci xam-xam liggéey ci liggéey bu rëyit, taalif ci ay téere wax ne bàyyil nañu fi loo xam ne buñ ca ngoyee duñu réer. kon woote xam-xam la, te xam-xam àdduna jëpp ko soxla. mooy loo xam ne bu nekkee ci yow foo nekk mën faa dund, barab boo dem ci àdduna nga fa mën a dund. woote bi ci xam-xam la lalu, waaye lalu it ci al amalu saalih. al amalu saalih mooy jëf ju baax, ëmb na li dox diggante jaam bi ak boroomam, mooy di jaamu yàlla. ndax nag yàlla dañu fee indi ngir ñu di ko jaamu. wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. fii yàlla bindu nit ñi ngir fo, bindu leen ngir caaxaan, waaye da leen a bind ngir ñu di ko jaamu. nekkal ko fi suuf jënam bëggee, muy ibaada ci maanaam mi gën a yaatu, mooy nekkal yàlla ci kaw suuf. ak ëmb na it nag liggéey, daam bi yàlla da koo sant mu dem fàggu ji ak lew ngir mën a sàmm boppam, mën a sàmm ngorom, waaye bu lislaam soxlaa it mën a bokk ci ñuy taxawu lislaam. moo tax sëriñ bi ci wooteem bi wooteeb liggéey la, du wooteeb yàccaaral, du wooteeb toog muy dox. benn kilifa guñ xam ci ñi sëriñ bi yaroon radiyallahu anhu ku mës a xëy te xëy na ci dara amul. ñépp amoon i tool, ñépp doon sàmm, ñépp doon liggéey. te am na ci ñoo xam ne buñ toogoon fi ñu toog lu ñu soxla man koo am, waaye loolu du seen ndigal, seen ndigal moo ñu dem liggéey. kon woote bu liggéey la,
ngir lan li mu wax ne wa talabul xalaali fardu yantami li kulli muslimin bi xeyri wahami àgg ci ne laa yanfaul ilmu wala al ibada bil akli lil xaraami inda saada nee na xam-xam lu mu bari bari ay jaamu yàlla lu mu bari bari bu àndut ak lekk lu lew borom du jariñu am fu mu nett li wax ne képp ku lekk lu lew da nga topp yàlla bu la neexee bu la naqaree waaye képp ku lekk lu xaraam mooy yàlla bu la neexee bu la naqaree loolu taxal mu soññi ci nangoo liggéey te di ko sellal ndax liggéey boobu jaamu yàlla la liggéey bi jaamu yàlla ndax dañ koy dimbandikoo ngir mën a jaamu yàlla kon wootam bii woote bu liggéey la te xam nañ ne àdduna bépp nag liggéey ko yor kon woote mën na fépp la képp koo xam ne gëm nga ko di ko dund nangoo liggéey barab boo ne ci àdduna mën nga faa nekk te it kenn du la xeeb kenn du la yab kon woote bu liggéey la waaye woote ay teggin la it nag waaye liggéey bi it bokk na ci li ñu waxoon léegi jaamu yàlla fàggul lew waaye xidma mooy fexe ba di jaamu yàlla ci jaamam ñi amalal jaami yàlla yi njariñ ñoo xam ne féete nga leen fenn ba boo dëddu woon mbooloo danañ yëg ne dëddu nga loolu ku ne ci noonu war na koy sóoraale ci kanamam dañoo bëgg nit ki amal njariñ jaami yàlla yi islaam nee na nit ñi njabootu yàlla lañ ki ci gënal yàlla mooy ki gën ci njaboot gi ki ci gënal yàlla mooy ki gën ci njaboot gi sëriñ bi wax ne nag leen liggéeyal kon jaamu yàlla yi ñoom ñëpp nag leen di liggéeyal ngir yàlla dee leen liggéeyal ngir yàlla te bu ko bàyyi te bu ñax bul defal nit lu baax ba noppi di ko nettali kon day woote boo xam ne loolu moo yor àdduna nit koo xam ne day liggéey bu am lu lew jël ca la nga xam ne mënta ñàkk ci dundam la ca des mu tasaare ko ci jaamu yàlla yi ngir jàppale leen ndax am nañu yàlla bind noo xam ne mënuñoo yor seen bopp ndax wéruñ wala yàlla natt na leen ñu mel noonu tax ñu bëgg ñi def xidma sëriñ bi woote bi teg ko ci xidma liggéeyal lislaam liggéey boo xam ne lépp ci xidma boobu ba tey jii lépp lu ñu junjal lislaam ci réew mi la ci sëriñ bi am moo ci gën a rëy moo ci gën a jag moo ci ëpp solo ci xidma boobu la amee kon woote bi xidma la xidma nag àdduna jëpp ko soxla àdduna bépp ñoo ko soxla tur yu bari lañ koy tuddee waaye am réew mënta dem te ay xidma yu mel noonu amu fa aw nañu ko mën a tuddee waaye it muy wooteb teggin ay nit ki day am teggin diggam ak boppam am ko diggam ak moroomi jaamam ginnaaw bu mu ko amee diggam ak borom teggin diggante sa borom nag la ca jiitu mooy bul wuute ndigalam bul teewe ak tereem loolu moo jiitu ami teggin borom bu tal ne yàlla bind la ne la fii bu ma la fa gis bu la fa gisee sàmmutooy teggin ne la fii bu ko wuutee saa bu ñu wootee nga mën a ñëwal ñu wootee nga mën a ñëw te demoo amutooy teggin sa diggante ak sa borom loolu it jar na bàyyi xel woote bi woote tënku la kon ami teggin sa bopp it mooy nga xam ne moomoo sa bopp bari ci nit ñi dañuy ku naan man maa moom sa bopp lu ma neex lay def wala lu ma neex lay de déedéet kenn moomu boppam indi woo fi sa bopp boo fi sa bopp xam mënoo fee jële sa bopp it nag soo moomoon sa bopp benn ci yooyu day nekk indi woo fi sa bopp bàyyi woo fi sa bopp doo fi jële sa bopp kon moomoo sa bopp dañ laa tënk nga nangoo tënku nag li yàlla bëgg ci yow ci sa yaram bëgg ko ci ni ngay dundee nga sàmm loola ay teggin la sa digganteeg sa bopp sa digganteeg sa moromi jaam it nga sàmmi teggin ñetti nit ñoo la seq koo féete kaw ak ku la féete kaw ak koo tollool noonu la ko sëriñ bi jàngale woon radiyallahu anhu ñi la féete kaw nangul yàlla dogal ci ñoom ñooy say kilifa wormaal wet ak nangoo déglu ndigal ña la ca war a digal ñi nga féete kaw nangul yàlla nattu la nga sàmm leen yërëm leen wuuf leen ñi nga maaseel nga def leen ni nga def sa bopp tariqatul adabi rahmatu saghir kal abi wal ummi wa tawqirul kabir wa ja'alu mithlika ka nafsika sawa li wajhi xaaliqin ala al arshi istawa loolu la ñu jàngaloon loolu nag nit ku ko def da nga noppalu doomu aadama yi ngay dajal ci àdduna yépp ñett nit ñooñu lañ tiim nag mën naa doon ci at mën naa doon ci daraja mën naa doon ci lu mën a doon nit ki it mën nga ko féete kaw yow itam ci yooyu mën ngeen a maase ci yooyu su boobaa nag bàyyil xel li mu doon loolu it la ñu jàngaloon kon teggeen yooyu ñu di ko bàyyi xel sëriñ bi nee na teggeen yu bari
njariñ rek la. bu xam-xam bari woon lool te ànd ki teggin amul njariñ borom. fa kathratul ilmi bi ghayri adabi jalibatu ila al aza wa taabi. loo mën a am ci àdduna te ay teggin lalu ko sa digganteeg sa borom, sa digganteeg sa moromi jaam yi, sa digganteeg sa bopp, doo ci jariñu. te ku xool àdduna gis li xew day gis ñoo xam ne ci yi fi àdduna jeexaluñ dara waaye mënuñ caa jariñoo dara, dund nañ ba faatu bàyyiwuñ ci dara lu baax ndax amuñ woon i teggin. moo tax sëriñ bi tënkuñu ci ay teggin ndax ci la nit di yéege ba am maqaama yu kawe. loolu it ñépp a ko soxla, àdduna bépp ko soxla, kon bàyyi xel loolu. bi ci des it nag ci biir waxi sëriñ bi ci ngay xamee ne wooteem bii wootewu ko ngir mu yam fii. amul jenn waxam joo xam dañ naa la wax jii kat dañ naa la fii la yam. ngay dégg mu ne la allahu yansuruni wal xalqu yatbauni fil barri wal bahri daa naf'an bila darari. yàlla ngi may dimbale mi def fi di ma topp ci jéeri ak ci géej, loolu mooy ci àdduna bépp. waaye nag mu am mu njariñ kese te àdduna ak lor. te loolu àdduna loolu soxla ku am njariñ kese, lu am njariñ lu ne mi ngi ci yow waaye daray lor nekkut ci yow. sëriñ bi neen loolu la. kon mbiram yemut ci barab, yemut ci jamono, yemut ci ñenn, faaw ñu bàyyi xel loolu. ay waxam fu ne rek loolu la fay feeñal. boo xoolee tontu yooyu mu doon tontu gouverneur bi nekkoon Ndar dañ koy laaj woote ndax day mel ni moom tasawuf la ko laaj rek woote bi moo xam ne ko ne ko woote bi muy wootee ab sof la ca woote yi ko jiitu woon. laaj na ko bokk na ci laaj lan mooy fondement bi mu ne ko mooy usu tariqat aliman bi tawhid jooju ñu waxoon léegi. mu laaj ko fan la dëkk mu ne ko fu ab jullit juddoo ci àdduna ma nga foofa. mu laaj ko ne ko ñan ñooy ñi ko topp mu ne ñi nga xam ne dañuy jàng sukkandiku ci xam-xam di dund li leen di sant. mu laaj ko waaw fu mu jëm mu ne ko ci yàlla rek ko tax a jóg. yan réew la dëkk mu ne fu ab jullit nekk fa la dëkk. kon woote la boo xam ne ngir ñëpp la, faw ñu bàyyi xel loolu. kon sax na ci léppam luy firndeel ne woote bi ngir ñëpp la. te loolu jëmal na ko ci li tënk woote bi. xulaasab woote bi mooy daa mel ne ndigalam moo doon lu baax yi jiitu woon ba mu dikkee mu dajal leen, segg leen, tënk ko ci lenn jox ñu ko. wax na ci ay waxam ne tawaalifa saadaati ujaddidu naasihan li wajhi alladi ala midaadi wa mirqami. kon taalif yi ñu baax ña ma jiitu woon moom laa ñëw di ko yeesal. kon lu baax la jiitu woon ay gaa yu baax yu bokk wuute ay barab taalifoon ko di ci leeral diine, di ci jàngale diine, di ci jàngale jikko, moom la ñëw tënkal ñu ko ab tënk dajale ko joxuñu. waxit ne liiqu taraiqa dawi taqaddumi bikun la daa tilaawati wa qaddimi. kon yoon yi gaa yi baax yépp nag may wommatal, loolu la ñaanu boromam. kon yoon yu baax yépp daje na ci moom. ab sele bi yoon la boo xam ne fépp fu lu baax nekk rek tànk na loolu andi ko boole ko. te lam doon woote loolu la lillahi ad'u ila ilahi bi tawxidi wa ma raaytu anhu min mahidi. yàlla rek lay wooteel waaye ci tawxid rek laa koy woonal. wéetal yàlla mi nga xam ne fu waay nekk ci àdduna loolu leen doy. lillahi ad'u bi tafaquhi bila maylin li gayrihi wa kulli qabila. lillahi ad'u bi tasawufi maa makarimi al axlaaqi wa huwa samia. kon tawxid ak fiq ak tasawuf la ñëwoon di ko jëmmal, te loolu moo ne fépp. ñu baax ñépp it mu ne leen samay royukaay lañ. a'immati fil fiqhi malikul ali wa shafii wal xanafi wal xambali. mashaayixi sayiduna al jilaani wa shaadaliyu maahu tijjaani. kon xam-xam ñépp ay sëriñam lañ tànk na ci ñoom, waaye ci tarixa ci naanukaay it naan na ci gaa yi teeni gaa yi baax yépp la fa demoon lépp mu jël ko. àgg na ci leeral it loolu wax ne na ñépp xam, na ñépp xam fal ya'lam wal yantabih jamii. ñépp la waxoon jamiul amilin ne yàlla borom bi tabaraka wa taala de jox na jaamam bi di xaritam di soppeem, tey liggéeykatu yonentam ba di xarit di soppeem sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam wa barak. jox na ko wirdu qadir ak wirdu shadili ak wirdu tijaan ginnaaw bu mu ko joxee alquran ak xadis
ak mbooleem xam-xam yu am njariñ yi ngir mu di ko jàng ak di ko jàngale. waaye nag mi ngi ko jaare ci borom wirde ya di ko jaare it ci borom téere ya ñu ko taalifoon. digal nañ ko it mu joxe wirde yépp, digal nañ ko it mu jàngale téere yépp. kon moom daa ñëw wuutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li fi newoon ci lu baax lépp suñu borom jël ko teg ci loxoom. kon woote boobu mënta yem ci barab, mënta yem ci barab fépp la jëm. moo tax ci ay waxam da ngay dégg mu naa la al mu'minuuna ixwati wal mu'minaat lii axawaatun wa xayaati xasanaat. way gëm yàlla yépp samay bokk lañ, sama dund gi lépp aw yiw la ñeel leen. buy ñaan it loolu ngay dégg ñépp la ñaanal waj'al jamii al muslimina turra lana axillaa. jullit ñépp nañ nekk suñuy xarit. wa aghrina bi hubbi kulli muslimi wa najjina min sharri kulli mujrimi. jàngal ñu it ne fu ngeen gis seen mbokkum jullit nu mu mën a mel, fu mu mën a dëkk, lu mu mën a làkk seen mbokk. wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah. xutmatal mustafa amma yajurru lahum siwal ibadati wa asimhum min asharari. mboolem ñaan dañuy gis ne xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la cay ñaanal ci anam gu jéggi dayoo. léeg-léeg mu wees foofa di ñaanal adduna yaa malikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jamii al wara. loolu mooy dend bi lu dul yàlla suñu boroom yaa ngi ci biir. kon woote bi ci ni mu sosoo ni ko boroom doon doxale lépp woote la bu adduna war a jot. dafa mel ne loolu la Cheikh Sidiya Baba radiyallahu anhu xamoon ba mu wax ne acheikhu ahmadu ni'matun awlaaha haadil xalaa'iqa kullaha mawlaaha. nee na sëriñ bi xéewal la gu yàlla jox bindee fii. waa mbokk yi xéewal gu yàlla jox ñépp, ñenn tëjoog moom ci buruq di ko jariñoo bàyyi ñi ci des, loolu lu mu tudd? buso ba yi sëñ bi nee na buso ba yi tëjoog moom ci roq bi rek, loolu lu mu tudd? wërta yam fii. xéewal la goo xam ne ñépp a ci war a jot. loolu nag kon mooy li ñu war a waxtaane dëgg-dëgg. lan mooy sunu warteef ñun ci woote bii? xéewal gu réy nii ëmb njariñi àdduna ak alaaxira, ku ci tënku mucc fii mucc bu ëllëgee dëkk firdawsi. ndax jaadu na nga yemale ko sa bopp? ndax jaadu na nga jàpp ne yow dong yaa ko moom? kon sunu warteef ci woote bi mbokk yi bi ci jiitu mooy nañ ko gëm. nit dana judd ci biir te du ko gëm na daane ci biir di dund rek waaye gëmu. kon faw ñu gëm ne lii lañu yàlla tànnal mooy dundin wi gën ci noonu tey, bu ëllëgee mu ëpp njariñ ci noonu. loolu bu dee ci xol bi gëm ko, dem jàngi ko nag ba xam ko. ëpp ñun tey koo ci laajoon waaw sëriñ bi li mu doon woote lan la, doon wax lu leer. sëriñ bi li mu doon woote lan la, ku ne ci noonu war na koy laaj boppam, jéem koo tontu, xool yow ba xam foo ci tontu. ñenn ñu nekk léeg-léeg ñu ne ci mbir mu yéem leen foofu ñu yemale fa foofu. sëñ bi yemul foofu, diine la ñëwoon di ko yeesal. daay ñëw doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci pas-pas, doon na ko ci suluuk, doon na ko ci jikko. kon faaw ñu jéem a xam dëgg-dëgg sëriñ bi li mu woote. ci biir lislaam nag tasawuf la tànnoon di ci dund, te tasawuf mooy xulaasab bi baax ci lislaam. lislaam ji dara koo jur, lislaam lépp yàlla la. lislaam joo xam ne bakkan fekkiwu ko, seytaane amu ci yoon. lislaam jooju la tànnoon. waaye tasawuf moomu dañoo war a xam sëriñ ba mu dikkee daa segg, ndax am ngir la mu yàgg ba mu yaatoo ab rax dugg ca, falsafa dugg ca ba dugali yëf ba ñenn ñi jàpp na ñi ko tëngootuñ ci diine. moom ba mu ñëwee dafa segg tasawuf bu sell ba, tasawuf al Junaydi nga xam ne mooy li xulaasab la yonent yàlla Muhammad ak i sahabaam sallallahu alayhi wa sallam doon dund. loolu la ñuy seggal andi ko. loolu nag jaadu nañu xam ko, xàmmee ko it. bu dul loolu buñ ne la ab sufiyank nga ne waaw, ñu ne la sufiyank yi dañooy wax nangam, ñooy def nangam, ñooy def nangam, te yow ci biir ñooñ ñay def loolu ak sa sëriñ jotewuñ dara, waaye yow xamoo ko, kon mënoo ko layal. moo tax war nañ ko xam ban tasawuf la sëriñ doon dund la war teef la ci njaboot gi. boobu ëllëgee fu ñu taxaw ñu ne sëriñ Tuubaa sufiyanke la bu wér, waaye sufiyanke imaam Junayd di ñoom mooy dund lislaam ci dem gën a selli, tawxiid ju dëkk islaam ju sell ak nag jaamoo yàlla ci ñaari maqaamal mushahada wala maqaamam muraqaba. an taabudallaha ka annaka taraah fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak.
su fi yàgg tigi ci ñaari maqaama yi lay taxaw du ko wàcc. loolu la ñu sëriñ bi indi loolu kon faw ñu dox ay jéego ngir xam ko bu ko defee mooy tax la ci war a tege mën caa tege kon boobaa danañ xam ne mbir la moo xam ne it fii taxu koo jóg adduna taxu koo jóg de te sëriñ bi daana jàngale ni mbooleem taalibe yi xéewal gi rot seen kaw ñu defee ne yëf yi daa neex ba noppi déedéet fii ay tool la fa ñuy fayee ëllëg kon adduna taxu koo jóg waaye nag fii mooy tool yi nag fi la ñuy liggéey faaw kon ku fi nekk da nga yëngu ku fi nekk da nga liggéey ndax mooy tax bu ëllëgee mën a jariñ loolu bokk na ci li jiitu ci li ma jàpp ne war nañ koo xam ci yoon yi ba noppi bu ko defee nag tënku ci nag ndax mbirit mën na la leer nañ nga mën koo jàngale fu ne waaye ndax tënku ko ca ndax yaa ngi dund loola ndax yaa ngi bàyyi xel li sëñ boo xam ne al muridu man laa yamliku shay'an wala yamliku shay murid tigi amul dara moomu dara waaye dara moomu ko nag moomu dara waaye dara moomu ko loolu mooy murid tigi loolu la ñuy jàngaloon léegi nag kon ñu bàyyi xel ndax ñi ngi dund yooyu ndax ñi ngi dund loolu te dafa laaj nag mbir soo ko bëggee soo ci bëggee jariñu da nga koy dund dangay fexe ba mabaadi yi mu yor tawjihaat yi mu joxe ku geesu gis la ca waxtu wu ne nga ne ci biir di ci yëngu loolu bokk na ci li ma jàpp ne sunu warteef la ñun aleykum salaam wa rahmatullah sunu warteef la ci wàllu jikko ci wàllu suluk ak nag ci jëflante nga xam ne kuy jëflanteel ku ne danañ xam ne kii kat taalibe Sëriñ Tuubaa ba nga xam ne woon xam-xam la fay si woon dell ragal yàlla lool wakkirlu ci yàlla lool wóolu ko lool waaye bari yërmande mën a jéggal ku ko tooñ moom laa dajeel ndax yooyu yëpp feeñ na ci yow yëbbu na la waaye bu fekkee nag sëriñ bay sa sëriñ moom mu bëggoon yàlla lool yow nag sa diggante yàlla rek taxut mu amoon yërmande lool jaamu yàlla yow nga ñàkk yërmande ci ñoom war ngaa seetaat sa bopp kon loolu it jàpp naa ne lu mat a bàyyi xel la ci dund woote bi suñ warteef la gis nga li may faral di wax Sëriñ Tuubaa bëgg te ñi nga xam dañ daan noppi ci nit bind aw kayit ne la seexal naa la wala mu kaalal na demal Sëriñ Tuubaa da doon defare ba nga jàpp mun la demal gis nga boo demee ci barab assié ngay doon nit ñi dañuy ñëw di la wuy si te duñ xam leen fi indi waaye mbaax lañu gis ak njub ak gën ñu xam ne yaa leen gën ñu topp waaye mësa bi la wenn kayit ne fulaan seexal naa kenn mësu ko gis daay defar ba nga jag rek moo tax doomu aadama it noonu murid yi fu ñu mën a nekk ci àdduna seen comportement doyoon na ngir xamle kan mooy Sëñ Tuubaa bari na ci barab ñoo xam ne ab yar lañ fi wane ba xëcc ci ay nit loolu ku ne ci nun war naa doon yëg kiyam foo taxaw rek buñ xeebee ci yow diine buñ xeebee ci yow ngor buñ xeebee ci yow ak mbaax jàppal ne yow kenn nga nii waaye da nga jëmmal ab woote nga jëmmal boo xam ne nit ñi la xamut ñu xamul woote ba te xam la yow ci yow la ñuy xool noo mel rek pour ñoom noonu la mel moo tax mat naa bàyyi xel kon fexe ba di ko dund ba nga xam ne foo dem jërul nga naan kenn man ab murid la taalibu Sëriñ Tuubaa la koo jëflanteel mu xam ko bu jaamu yàlla jotee jàkka ja xam ko alal ji ngay liggéey bu génn asaka jotee mu yëg ne taalibu Sëriñ Tuubaa nga nag Sëriñ Tuubaa daawul nangu ko ku ñàkk génne asaka kon li la war nga taxaw ci taxawaay bu rafet benn bi desit mooy woote bi nag mbokk yi ñu fexe ba mu tasaaroo woote sëriñ bi tasaaroo gudd mbokk yi fii ci Sénégal am na fi ay barab yoo xam ne xamaguñ ko fii ci Sénégal naa ko faral di wax xam ngeen ne màggalu Tuubaa bi ñu fi tàmbalee def ay karawaan waaw am nañu daan ko waajale màggal di dem ci dëkk yi am na ci boo xam ne Fuuta la kilifa yi demoon booba sëñ Moodu Mbàkke si ñi ñu xam suñu mbokk moo ko jiite woon wàcc na ci barab ay nit naan ndax kii mooy Sëñ Tuubaa fii ci Fuuta yi nga xam ne fa lañ bàyyi ko ba ki dem man mii dem naa ci dëkk boo xam ne kilifa gu ñu xam fii ci réew mi mooy seen sëriñ fu jege la waaye xamuñ dara ci sëriñ ba ñu nuyoo la ilimaan ji daal weesuut ak ñun lu dul jaar naa ba ki démb ci jumaa ji jëm dëkk sàngam ba ma gisee jumaa laa xam ne kii jullilu na kon ba tey mi ngi jàpp moom ne kon
daa gis jumaa ji door ne kii kat daana sant nit ñi julli kon woote bi tasaaroo gu mbokk yi loolu nag responsabilité ñëpp la ci fexe ba lu amee njariñ nii baax yi nii gën a nii mën a defar àdduna di jagal àllaaxira ñu tëj ko ci as ruq di ko jariñoo wax dëgg yàlla tuuti na ci loolu bi ci des nag woote googu nag ngir tasaare gi dafa laaj lu bari ndax ci biir woote gi day ànd ak nag jubbanti am na ñu bokk ci yoon wi di ko tasaare waaye nañ koy tasaare du nii ndax dañuy waxal sëriñ bi du loola fañ dëkk sëriñ bi dëkk fa mën naa am du bon waaye ñàkk xam la ndax léeg-léeg ab xarit bu xamut mën naa yàq loo xam ne am noonu du ko yàq yooyu yëpp nañu fexe ba mucc kon faaw ñu bàyyi xel loolu bi ci des it nag bañ koo xatal nañ bañ a xatal yoon wi mbokk yi amul couleur du nit du yoonu nit ku ñuul amul jeans du yoonu ay africain amul barab du ay affaire bawal ci ñu bari ñu nag léegi dañ koy tënk ci nit ñi xam nga Sëriñ Tuubaa bokk na ci liggéey yi gën a jàmbaare ci liggéeyam ba mu ñëwee daa xàmmee moom xam-xam ak diine ak culture da ko teel a xàmmee ba mu jël ci diine jël a jël bàyyi fa culture bi moo tax mu doon jullit bu mat sëkk waaye di sol col gi mu baaxoo woon a sol diisu ko xàmmee ci yeneen ñi xàmmee loolu jafe nañ fi ne tey ci àdduna nit ñi dañoo seetlu ko ñaari kuréel ñi doon jàng arab bu ñu noppee ay naar la ñu doon yu ñuul ñi doon jàng tubaab nopp nekk ay tubaab yu ñuul yor si ndax jëluñ xam-xam waaye dañu jël seen aada seen culture sëriñ bi nag daa teel a xàmmee loolu ci diine ja xam-xam ba la jël pas-pas ba la am njariñ waaye la ca des di aada nag bu bàyyee leen ko jël aadaam ndax aadaam daqoon di wut ak diine moo tax ñu itam bu ñu xatalee fii jàpp ne ku jëbbul rek daa war tàmbali sol caaya dégg nga wutum laafa dégg nga di lekk cere di naan kafe door dekk murid déedéet am na ci ñoo xam ne seen tabia dégg wutoo yooyu nañ leen jàngal lislaam daa wax nu ak col di mel na muur yaram wi ba mu yaraax ba mu gàtt ba mu xat ba mu dang ba mu nuru caru yéefar leneen loo sol te mucc yooyu rek baax na waaye léeg-léeg nag bëgg a géttal nit ñi soppiku da nga leen a woo ci culture boo xam ne Sëriñ Tuubaa mësu koo jàngale waaye loolu jar na bàyyi xel kon nañ leen jàngal mabaadi yi mu leer leen waaye kenn ku nekk la nga doon dund bu fekkee dëpp wuuti wut ak lislaam fii bu ñu bëggalee seen bopp nag bëgg laa roy loolu seen ngërëm waaye bu leen ci wow bul jàpp mukk ne leen mu rëgg gi moom faaw da ngay sol caay yooyu jàpp naa ne bokk na ci li ñu war a jàppale sëriñ bi ci woote bi ci desit ndaje yi am ñu jariñoo di créer sax ay ndaje ci àdduna ngir lan ngir jàngale sëriñ màggal yeeg cant yeeg yépp baax na waaye fexe ba di ko yaatal di ci woo ñeneen buñ dëkk ñu xamal leen sëriñ bi nekkoon naa ci barab di jàngale ay xale yoo xam ne boo leen ubbilee sa bunt dañ la wax lu ne am ko mosalaat ne ma woowee ustaas si yéen léegi rek ngeen tàmbalee yi te woo xam waaye bu njëkk moom daw leen jàng am na ay nit ñoo xam ne jamono dañu loo gëmloo nit ñi ne leen murid yi amuñ xam-xam duñ jàng ñoom daal seeni sëriñ la ñuy jaamu nangam waaye ku fi dajee barab toog tuuti dangay gis ne la nga doon dégg dara wéru te jubbanti mbir ci noonu nag mooy yoon bi gën a gaaw moo tax yu mel noonu it jàpp naa ne am na solo fexe ba muy tasaaroo di leer ci boppi nit ñi ñuy woote ay ndaje di leeral sëriñ bi lim nekkoon lan la lim taalif ci xam-xam lan la lim fi bàyyi ci jeexiti diine lan la foo xam ne tey boo ko doon dem di laaj diine mbokk yi lu ko symbolisé ay daara ay jàkka sëriñ Tuubaa ko fi gën li ma ko fi ëppale loolu yàlla dogal téere xam-xam yu ñu taalif ci taalifal yàlla moo ko fi ëppale kon waaye bu ñu melee ne amu ko dem naa ci barab ànd ak sëñ Ahmad Badawi hafizahullah bokk na ci dañu gënoon a metti saa buñ nuyoo nit mu ne Sénégal mu ne waaw mun la xanaa taalibu sëñ diw nga keneen lay tudd maanaam ñoom xamuñ sëñ Tuubaa boo leen sëñ Tuubaa ñu la kooku mooy kan te kooka aggut sëñ Tuubaa ci wax mbokk yi loolu mooy yàlla dogal kon am nañ aw sas wu rëy ci yóbbu woote bi yóbbu googu nag kon laaj na profitoo ci jataay yooyu di wootee jataay nit ñi jamonoy communication lañ toll waaye bu ñu wootee nag ñu wax leen lu leer jàngal leen sëriñ bi ci ni mu doonee sëriñ bi lu leer
pas-pasam tawxiidam lislaam li ko lislaam jaraloon lu ko boolee ko noonam lan la réaliser diine bàyyi ko fi. Sëriñ Tuubaa nga gisee kër goo xam ne boo fa duggee rek xam ne këru diine la léegi la soppi waaye mu njëkkoon dëkk yi saa boo dikkee ci kër jublu buntu kër ba féete bu julli jotee mën nga kàbbar julli dañ doon rëddaale kër yi mu jublu xibla xëy na jamono dox na ba bàyyeetuñ ko xel waaye mag ñëpp noonu la ñu doon tabaxee seeni kër kon lépp da ko doon diineel sa teg fële aada lépp lu aada doon daf mu teg ko fa ñu on ñëw samp diine liggéey ci liggéey bu toll noonu àdduna fi kenn xamul ñun xamul ko loolu aw sas la mbokk yi wuré ci ñun boobaay nag kon fexe ba téeréem yii mu fi bàyyi nga xam ne mooy ndonoli nee ne kanzul kitaabul xadiis wal adab te loolu daf ci téere yi ñu fexe ba téere yooyu nag ñu ngi jot ci bi ci njëkk mooy faw ñu diraasa ko jàngat ko liñ ci war a leeral nit ñu leeral leen ko lu ci mat a saraa ñu saraaw ko tekki ko ci làkk yépp yóbbu ko fépp ndax sëriñ bi moom jërul campagne fenn misaal Masaalikul Jinaan bind ko mu leer ci làkk jox ko nit ku nar a baax fu mu ko liire baax fu mu ko liire it xam ne kii nitu yàlla ku jokkoo na boroom la waaye bu ko gisul nu mu ci jariñu kon ñun sunu sas mooy lim bind nii ci xam-xam ñu bokk fi nit ñi mu yar tey nga xam ne kenn koo ci jàngat ak dundam maa ñi lay jox ci taarix ay lañ def ciy baax kenn ku Sëñ Tuubaa boo ko kiyee da ngay yëg ne day mel ne kooku daanaka amul solo waaye ñooñu ñëpp ne fii di nelaw kenn xamu leen loolu liggéey la aw sas la wu ne ci suñ kanam yóbbu wooteeb sëriñ bi fépp magam ñii liñ liggéeyal lislaam ñu taxawal ñëpp ñu fexe ba nit ñi xam leen dëkk yëpp ngeen di gis ñu taalifité yu jeex di woote ay ndaje yu mag ay colloque ngir cheikh diw liggéey bu ñu liggéeyal lislaam nga fekk Sëriñ Tuubaa am ci loolu ab lim bu dul jeex kenn koy ne ci barab dafa lu ñëpp yi soow waaye kenn xamu leen ñi ngi tëdd di nelaw boobaa nag waajal ndaw ñi laa jàpp ne mooy yoon mu ci gën a gaaw jàngal leen diine ji bañ xam ko yar leen te bañ gëm ko yar leen ñi ngi yar ci xel di yar xel mooy jox ko xam-xam di yaru yaram di ko tàggat ci liggéey waaye yaru ruux nag yaatootul léegi te Sëriñ Tuubaa nag loolu ko fi tarbiya bil himma la ci jiitu woon yaru ruux la woon kon faw ñu delloo si loolu ak nit ñi di jokkook seen borom ba fu ñu mën a nekk ci àdduna nuru Sëriñ Tuubaa ci duñu ragal ku lu yàlla léegi nag ñu bari ci nit ñi lu ne mën nga ci yëngu waaye bu ñu xoqtal rek nga dellu ginnaaw ndax jàpp nga ne kon am na keneen ku mën a def dara ku dul yàlla sa borom bi la bind Sëriñ Tuubaa ci biir ay noonam la nekkoon ay quartier wër ko ñëpp di noonam mu samp ay bantam bu tisbaar jotee mu noddu ca kaw am na fi ñoo xam ne barab yi bu ñu fa nekkee ñemewuñu julli loolu mbokk yi ana ñun ak moom ku ne ci noonu loolu na ko laaj boppam te jéem cee xool ndox kon tàggat ndaw ñi yar leen ba ñuy xam diine ji xam yoon wi di ko dund waaye nag waajal leen ci ay jumtuwaay làkk yépp ñu jàng ko formation yi wat ci nu ñuy jaxasoo ki nit nu ñuy jàllalee message nu ñuy communiquer bañ xam ko tas leen ci àdduna kër Sëñ Tuubaa yeeg yi mel noonu ci àdduna yépp mu nekk ay centre culturel yoo xam ne ku fa dem sa diine leer la sëriñ bi leer la di fa woote ay colloque di yee nit ñi di xool li sëriñ bind xew-xew bi xew ci barab yooyu mën nga caa génne ci mbindum sëriñ bi ay solution jafe-jafe yu àdduna am rek nit ki fa mu nekk mën naa jël ci mbindum sëriñ bi génne ci ay solution jox ñooñu loolu bu amoon insha allah dana yaatu ay kilifa daan nañ ci dox Cheikh Ahmadou Mourtada hafizahullah radiyallahu anhu xam nañ ne liggéey bu rëy tasaari kër Sëriñ Tuubaa yu bari daan na yóbbu ay boroomi xam-xam sëriñ Mamour Mourtada mi ngi ci waaye dafa war a yaatu dëkk àdduna yëpp war a am loolu tey kër yoo xam boo fa demee tey looy laaj ci Sëriñ Tuubaa ci làkk bu mën a doon ñu jox la ko loolu mën a làkk rek boo diggee ñu jox la ndaw ñi fi nekk tey macha allah suñu borom daf ci dëkk bi ku fi jàng xam daf barke ci seeni xel ñu bàyyi leen rek ñu nelaw ñi ci góorgóorlu jàng ba ñuy bu ndikkee dañuy nelaw rek ndeysaan kon waajal leen yóbbu leen ci barab yooyu ñuy wooteel sëriñ bi jàpp naa ne liggéey bu gën a ñor loolu amu fi am na yaakaar baax nag ki mu jàmmoo Cheikh Ahmadou Khadim bii Cheikh Mamadou Mountakha taxawal ndax yi muy wax yépp ay buntu la ca fan yëre ñi ngi waaj a ubbi institut bi nga xam ne ay langue lay jàngale yow mel noonu ay buntu la yoo xam ne na ci ndaw ñi dugg jàng ci ba xam làkk yépp waaye ñu waajal leen nag yóbbu leen loolu daal mooy li mu doon joxe di jéggul di baala wax nag bu leeree alhamdulilah bu leerul nag ñu jégal ma ko waaye daal jàpp naa ne lii fi ñu toll ñun sas sumu sas ñun ku ne ci noonu
bu ci kenn génne boppam nag bu jàpp ne sëriñ bee ko war def yow sooy néew ci kenn ku nekk da ngaa am masuliya ci ni nga toll ni nga toll amu masuliya ki gën a néew ba ci ki gën a mag ñëpp ko am bu ku nekkee taxaw ci masuliya rek insha allah dana baax loolu nag ñu ngi yàlla dimbal ci tey sëriñ Tuubaa ko yomb wooteel la koo xam ni wanal nit ñi rek ni mel bul ci yokk dara maanaam mboolem mi ñuy wax di ci yokk di sos ay xese jëru ko sëriñ Tuubaa jërul sosal dara waxal ko lim daf waneel ñim defar waneel lim bind doy na ndam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Mbacke Abdourahmane ci kàddu yu am solo yooyu jëmoon ci tomb bi ñu doon waxtaanee mu jëm ci wooteeb sëriñ bi ak ni mu daje àdduna bi ci biir waxtaan wi ci sëriñ Modou Mbacke moom sëriñ Abdoul Ahad agsi ci jataay bi ñu ngi koy dalal bu baax di ko ziyaara Mbacke ak mboolem kilifa yi nekk ci jataay bi yépp waxtaan wi am na solo lool Mbacke leer na lool sax tënku na ca rafet na lool kon li ngay wax bu leeree nangam bu leeru nangam bu leeree ji rek nañ ci yam kon wax yàlla leer na lool ca jariñ na it nag ubbi na ay bunt yu yaatu yoo xam ne xeltukat yi danañ ci mën a joyal seeni xel ngir mën cee war a jariñu war cee mën a jariñe it nag insha allah taala xam naa lu jiitu commentaire bi ñu sàkku ñu def ko ci dafa mel ne kii dafa am benn laaj bu fi ñëw mu ne oustaz Sëriñ Mbacke Abdourahmane am ko xam ne dafa amoon ak juróom xëy na suul ca gétt ga loo xam ne ko ca sàcc day faatu léegi bu ca kenn sàccee faatu ca ndax dana ab àq ca faatu kooku am déet. ci lislaam moom day tere tooñ waaye day tere it fayu gu ëpp tooñ ga nag wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atu mithluha nit sàcc la nga rey ko moom xam nañ ne fayu gu ëpp na jàpp naa ne yooyu jëru ndax njabar la te njabar dagaru loolu ñu koy def ak njabar la ab jullit nag du dimbandikoo njabar nga dimbandikoo yàlla yaakaar yàlla doomu aadama li ñu ko sàcc alal sàcc boo ko ñàkkee fi ci àdduna it pertoo ko maanaam gëm yàlla bu dëgër li tax mu am solo gis nga bu ñu sàccew sa alal leer na li pertoo waaye di ko sàcc du rees yomal xeyam dana ko indi sa kanam te foofu lañ ko soxla loolu bu ko nit di xalaat sañ ngaa def nag pexey àdduna yi dagan ngir aar sa alal waaye yem ca ndax sunu borom ibnu islaam noonu na lu mu xaraamal ci yéen defu ci seen saafara dafa araamal njabar kon kenn du ko saafara kenn du ko fay ab sàcc kenn du ko fay leneen loolu jullit da ko war a xam te jàpp diineem gëm ko xam ne ki la sàcc alal ju la lew nga moom sàcc mën na la gàllankoor fii ci àdduna ba jëriñoo ko waaye bu yomal xeamee lépp la lay indil te foofu la gën a baaxee. waaw jërëjëf sëñ bi kon loolu leer na nañ xam naa loolu mooy la sëriñ bi doon wax sëñ Moxtaar Bintaloo ne ko xëccoo bu mu la fekk ci lenn xëccoo bu mu la fekk ci lenn loolu ñu ko dale ci làmmiñu sëriñ Modou Rachid Ndiaye nee na sëñ mu bàññi da ko yónni ci sëñ Moxtaar Bintaloo nee na ba mu àggee nee na boobu waxtu ginnaaw timis la nee na ba mu àggee mu ne ko kuy sa baay mu ne ko sëñ ma bàññi ko jabal la mu ne ko yaa ko baax baay kuy sa yaay ca soxna yee mu ne ko soxna Anta Ball la mu ne ko baax nga ndeyit de nee na benn naaru gànnaar ba fa nekkoon ne ko tege na ko yaa baax mu ne ko wóoru ko ma di ndey ma bàyyam daal xam naa leen waaye moom mi xam ma ko nee na foofu sëñ Moxtaar Bintaloo wax na fa ne sama waaja nga xam ne wax ju doy waar la nag dana sama waaja nga xam ne fu ma toll faak moom ba fii ma sóonu donc sama waaja nga xam ne fu ma toll faak moom ba fii ma sóonu neewoon na ma Moxtaar xëccoo bu mu la fekk ci leen ndax li nga xëccoo benn nga moom ko wala nga ñàkk ko moom bu dee moomoo ko alal jàmbur dee su ko xëccoo bu dee yaa ko moom it jërul xëccoo ndax ki ko jël ci yow dana la ko jox benn dana dem ba ci yàgg mu ne la ay lii yéwén lii sa alal la bu la ko joxut fii ci àdduna dana la ko jox àllaaxira gën ko gën soxlaa mooy kon fedd li sëriñ Mbacke doon wax léegi sëñ bi waxtaan wi am na solo lool mu jëmoon ci tomb ni nga ko waxee léegi mu daj àdduna nag woote sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu mu indi ci cëslaay yi tax muy yu daj àdduna benn mooy teg gi mu ko teg ci xam-xam bu leer boo xam ne amul xel mu rafet mu ñuy wax mu ñuy gaaral woote sëriñ bi nga di ko wan gannaaw amul mel ni xel mu rafet moo xam ne danañ la woote sëriñ bi wax la ko nam ko wootee nga di ko wan ginnaaw ndax da ko teg ci xam-xam bu leer nañ rafet ñim doon tàggat ci loolu leen doon tàggat
yar leen defar leen wax na ko ci biir tàggat leen ci ñu nekk ñoo xam ne dañuy liggéeyal nit ñi ca duñ ci seddu dara woote bi moom mu ne dafa nekk borom njariñ lu ànd ak lor loolu la ñëpp bëgg loolu ci ñëpp bëgg sëriñ bi mu wax ci biir sëñ Mbàkke wax ne sëriñ bi dafa doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul woote boppam woote yonent bi sallam la doon tasaare moom la doon fedd li moom la doon yeesalaat ngir nit ñëpp jot ci woote boobu nag dafa daj àdduna bi moo tax woote bi dafa daj àdduna bi moo tax amul mboolem yi nga xam ne ñooy digale aw nit wala ay xeet wala ay askan digalewul woote boobu maanaam woote bi amul ay frontière amul kii africain la kii asiatique la kii européen la kii américain la woote bi amul loolu woote bi amul ay frontière ci biir continent yi frontière continentale yi amu ko waaye ci biir frontière yi ci boppam amul amu ci ay frontière amul kii ab gambien la kii ab sénégalais la kii ab malien la woote bi ñépp a ci bokk yam woote bi amul xeet yu tàqale kii en allemand la kii français la kii tukulóor la kii wolof la woote bi amul lool woote bi amul langue bu ko yilif boo xam ne benn langue kii làkk langue sàngam moom moo ko moom déedéet amul gox kon woote bi day mabbu mboolem frontières yi nga xam ne kon jullit bi nekk Sénégal li nga xamante tey moo jullit ba nekk Arabie Saoudite ak ba nekk Moyen-Orient ak ba nekk Amérique benn buuma leen lëkkale muy alxuraan ak sunna woote Cheikhul Khadim yi doon la mel amul lu koy lëkkale ci biir sëñ bi wax na ko sànq bi mu yeesal taalif yi gaa yu baax yi it ñu nekk ci ñoom am na réserve booy am ci sa moroom ngir jël mbiram ngir wuute ak moom ay xalaat ngir wuute ak moom ay gisin ci misaal ci mazahib yi moom bi muy ñëw dafa bi muy yeesal wax na ne mboolem mazahib yi ñooy samay mazhab maanaam tënk bu caagi ne dama naan la mazhabu Maalik rek laa nekk ba tax lu mazhabu Abu Hanifa wax ma teg ko fële wala Shafi'i wax ma teg ko fële déedéet mazahib yi nga xam ne da doon tàqale nit ñi ba tax am ñoo xam ne duñu jariñoo waxi mazhab sàngam Sëriñ Tuubaa ni ko foofu moom dafa mabbu loolu gis na fépp fu njariñ nekk rek fépp fu xam-xam nekk rek da koy jël indil ko askan wi tegal ko taabal ci biir loolu it yi nga xam ne ñooy tàqale ci wàllu ak sëriñ mu wane moo dem mboolem sëriñ si ngeen jàpp ne yéen seeni sëriñ ñooy samay sëriñ mooy Cheikh Ahmad Tidiane samay sëriñ mboolem ñi ñu tudd daal ci tënk bu gàtt ndax bañ ngir gañ waxtu bi am fu la ju toll ni ki it nag mooy lum la nettali maanaam bu demee ba ay wuute am ci ay mbirit bu la nettalee ba noppi dalay wax ne man nag maa ne di lu am solo maanaam nga xam ne nekkut nag al toppe rek noonu déedéet dalay wax ay mbir bu la waxee ay mbir ba noppi du la bàyyi sa xel nga gëlëm yow mi nga xam ne xelam doy na la pas-pasam doy na la léppam doy na la dana la won yoon wooy jaar dana la nag man nag maa ne nga xam position kon ci wuute yu métti yi xam nga léeg-léeg dañ lay jox ay boo demee gis moto say xalit misaal li shaa'ir ba waxoon xawlaani fil xalili ba maqu lu ñu ko waxeeti xawlaanu haaka bihi qul dalaqu balun taraddudun jalul xilaafu hada alladi qad qalu aslaf maanaam qul taawilaani da doon qul taawilaani fil xalili ba maqu xawlaanu haaka bihi qul dalaqu balun taraddudun jalul xilaafu hada alladi qad qalu aslaf maanaam li nekk ci taawilaani ci xalil li ci nekk ci xawlaani li ci nekk ci taraddud la lay indil moom nag sëriñ bi moom lu mu la indil da ci indi position ne la man nag maa ne nangam nga xam ne doo jaaxle kon man boo bëggee ànd ak sëñ bi fan moo ci position di am kon loolu moo tax ba mu mën a mabbu frontières yi man koo jaar fet yëpp ñi mu tàggat yar leen nit wax dëgg yàlla looloo am mooy fu ñu dem ñu accepté leen adduna bi ñi ci génn ñépp xam ne ne nitu sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu mooy daayira yi murid yi fu ñu nekk ci adduna bi fa gën a sori ci àdduna bi fa gën a jafee nekk fa gën a ñàkk xam ak dajaloo murid dañ fay dem di fa def seen màggal yi mais bu ñu leen sécuriser benn yoon ñaar danañ xam ne ñii ñoo am problème ñépp xam nañ bii doo ko tàmbali nekk Italie amoon na jafe-jafe lool saa bu ñu tàmbalee seen dara nit ñi ñëw wër leen waaye ñoom bi ñu demee ba seetlu dañoo seetlu rapport yi ñu doon def dañoo wax ne ñii daal weesuwuñ leen moom bu ñu dajee danañ dajaloo di def seen yuuxu yooyu muy jàng yi njàng danañ kuréel di jàng seen i jàng ba noppi def seen i bernde ku nekk lekk ñu xéewlu ña ca des tibb yóbbu seen i kër waaye amuñu problème kenn nga ne boo leen rapport yi ñëw ci ñoom loolu lay doon nga ne kon ñii nitu jàmm lañ
léegi nag sëñ bi daana fi bi laa dara leen jooju seen nga màggal yi ñu def ci bitti réew bu ñu ko def mu nekk amal na leen fa njariñ amal na leen fa njariñ maanaam mooy am na ci ay ci misaal Texas ba ci màggal bi weesu muy Dallas ci Amérique xale ya nii gaa yi def ci koor ji di kar nit ñi di leen jox ndog yi noonu lañ doon def américains yi nga xam ne dañ koy waajal defar ci li ñu war a def yépp jox loo xam ne xam nga ñoom li ñu dem dañ ko denc seen frigo yi nga xam ne dañuy dund ay fan mën nañ cee lijjanti maanaam nga xam ne fi saase boole ko nag ay bouquet yu ndaw brochure yu ndaw yoo xam ne dinañ xam ne ci ñuy defal lii lan moo sabab suñ lii di lu am solo loolu nag mooy li nit ñi war a gën a jëm mooy nan lañ koy tasaaree ñun lan moo ci war ndax sëñ bi wax na ko dese naa tas dëgg aju 2011 wala 2012 Madina jëlee naa fa téere boo xam ne lu jiitu may dem mbokk yi fa nekk dañ maa waxoon lu ñu mën a dagale ci lenn luy tegtal ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ni mu doon dundee alxuraan ak sunna ni mu doon dundee tawhiid ni mu fonke doon sasam lu ñu ci mën a indi ñu indaale ko ñu indi ko benn professeur bu nekk jaami islamiya fekk mu bindoon benn téere boo xam ne ñu ngi ko tudde al mutanabbi'uuna fi haadal asr wa qatarahum ala al fardi wal mujtama maanaam ñiy woote ak nubuwa ci jamono ji ñu nekk ak danger bi ñu nekk ci société bi ak nit ñi ci biir loolu bi mu agsee Sénégal fu nekk muy wax ña fa doon woote ak yonent bi mu agsee Sénégal ñett la fi tudd Serigne Touba Maam Limaamu Laay Njaay Moodu Girando ñett ñii Njaay Moodu Girando ndaw su nekkoon Ndar ñett ñii la tudd ne dañ doon woote ak nubuwa bañ demee ba yut ko document yi yañ ko yut ci Serigne Touba dafa wax ne jëleel naa kii wut ak nubuwa waaye kii moom da doon défendre pas-pas yonent sallallahu alayhi wasallam nga ne bu ma demoon bay bindaat danaa xam ne may bind ba ñu indi ko fii kilifa gu mag ba ma ko indee mu ne yéen di am ngeen liggéey naa nga mën ko sëñ bi lii du suñu liggéey nag bàkk bal wax dëgg yàlla lii du suñu liggéey de maanaam lii am na lu feeñ ci lii mooy lan mooy Madinatu Munawwara ga yonent sallam nekkoon Sëriñ Tuubaa dundam jëpp mu jeex ko ci yonent sallam waa Madina di am pas-pas yi ci yonent sallam am na lu mu firndeel mooy liggéey bi des na lu ñu firndeel mooy liggéey bi des na kon loolu dañoo war a gëm ne ñun dafa am lu ñu ci war maanaam bañ a toog rek ne nag mbir yi day baax mbir yi baax na jeex na ma daal jeex déedéet loolu mboolem mag ñi bi Sëriñ Tuubaa dafa am stratégie bi nga xamee ne tubaab yi gàllankoor nañ ko da nga xam ne ñëpp ta wax mais tubaab yi réussir nañ ci ñoom léeg-léeg boo ko waxee dañ naan la bul waxat loolu tubaab yi am na côté boo xam ne réussir nañ Sëriñ Tuubaa xam nga lu ñu réussir mooy Sëriñ Tuubaa mi sañtoon Daaru Salaam ba mu jógee Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol jógee Mbàkke Bawol ñëw sañc Daaru Salaam jógee fa ñëw sañc Tuubaa bu ñu ko gàllankoorut woon bàyyi ko ba lu mu def li mu bëgg a def kon danga xam ne geneen Sénégal lañu gis kon li ñu naan ay nangam pour cent ci ay leneen dafa nekk Sénégal yépp julli lañu doon amut fu muy bàyyi kon nag diggante 1895 gi ñu ko gàllankoor ba 1927 ngay wax diggante boobu yépp ñu téye ko bëggatuñ mu def loolu ndax stratégie bi mu doon tëral kon am na lu ñu gàllankoor ci moom waaye moom ci am xelam ak matam ak ñawam xoole bi muy dem ci géej gi mënoon na ne kat damay tas daara ji ne ñëpp toog xaar lu yàlla dogal baax na déet def loolu ñi mu waajal ba wóolu leen xam ne li nekk ci ñoom nekk nañu ne leen na projet bi continuer maanaam mbir mi ne continuer moo waral Maam Cerno bu doonoon tey sëñ dafa téyel Sëñ Tuubaa yoon wi ba mu sëñ bi ñëw mu ne ko fii la yemoon nii nga ma ko dénk woon joxaan naa la ko ma doy waaye da cee liggéey boo xam ne mboolem ñi njëkkoon ñi war a jàng nañ ñi war a yar nañ leen ba mbir mi mën a tasaaroo moo tax bi Sëñ Tuubaa bi ñu ko indee gànnaar jële ko gànnaar ñu indi ko Ceyeen indi ko Njaaréem téye ko ci benn barab mu xam ne kon léegi amatul lu mënatul a génn stratégie bi mu def mooy lan mooy ñim yar defar leen mu décentraliser leen ñu génn nekk ci moom mu defoon ko ci ñoom ñu koy tasaare ci gox yi ñu ne Sénégal plus de 571 villages ñu ngi fi juróomi téeméer ak juróom-ñaar fukk ak benn ci ay dëkk yoo xam ne murid ñoo ko sañ ci ñu ngi fi loolu mooy décentraliser mooy kon mbir mi na tas dangay faral di wax ne bu fekkee woon jamono communication loolu sama gisin la waaye dama ne ka nga xam ne saa bu ma saan julli ba noppi bu ma saan am occasion bu ndaw ci luñ laaj du yamale ci ko laaj danaan nañ ma wool fere yi ñu daje communiquer ak ñoom di communiquer jamono gi nekk bu fekkee woon jamono communiquer yii day yaakaar naa dana def ay communication de presse yu bare ndax lan la mooy message bi la bëgg mu jàll ca nu mu gën a tasaaroo moo ko gën a yitteel moo tax jamono yi nga xam ne mooy jamono yi mbooloo mi bari fu mu jullee ba noppi ku dem Njaaréem gis nga ko barabam ba nga xam ne fa daan rëdd di tombam ya boo ko masaan laaj ab laaj mu woolu ci nit ñi ci misaal dafa toog ba ci yàgg mu dégg ku tudd Damel Samba Lawbe mu woolu ko mu ñëw mu ne ko yow yaa fi tudd buurub adduna bi sama kër mu ne ko waaw loo jublu mu ne ko Mbàkke xanaa nekkoon suñu xam-xam yu ñu baaxoo waxtaan rek
mu ne ko cey sa xam-xam bi li mu fi mën a yàq kërëy sa xam-xam bi li mu fi mën a yàq kërëy wool ma fere yi ñu daje mu woo fere yépp ñu daje mu ne ko bis ngi tey dama leen di bëgg a xamal lan moo tax yàlla suñu borom bind làmmi dal na ko ñeenti yëf rek moo tax yàlla suñu borom bind làmmi jàng alquran julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle aw yu tere am safaan ku ci weesu ñeent yi nag yaa ngi mel ne ku fekk junjungu buur ne ko yomi tudd buur bu àdduna xanaa xam nga junjung mu ne ko waaw mu ne ko luy junjung mu ne ko mooy ndënd mi nga xam ne bu buur soxlaa moom lay wootee mu ne ko yaa ngi mel ne ku fekk junjungu buur bu mu fekk denc ca wanagu biiram nga yóbbu ko ba ci digg pénc mi di ko fa rëkk bu la buur jàppee lam lay def du ko def loo kenn moo ko defal boppam ne ko ku weesu lam ni ñeent yi bu la yàlla jàppee lam lay def du ko def loo kenn moo ko defal boppam xoola communication bu dal bii mënoon na ko rek lii nga xam nag mën na ko wax lii waaye daan wool ma fere yi ñu daje mooy kon moom ni mu daan doxee dafay wax ne même bi mu jógee ci géej gi mën naa def direct Touba de mën naa def direct Darou Salam mais plan communication bi mu yoroon ci jógee ci jaar ci ay dëkk di jaar ñëpp avant mu egg ci Darou Salam Sénégal gépp yëg nañ ne kañ yóbboon ci géej gi ñëw na maanaam communication la dafa sëñ bi dafa damay wax ne wallahi bu dee wilaaya ga bu ñu doon wilaaya ga teg ko ne jël la nekk ci moom ci naw yooyu teg ko ne jël nit ki li nekk ci moom ci xel li nekk ci moom ci jom li nekk ci moom ci fulla li nekk ci moom ci fit li nekk ci moom ci organisation néew ci kenn lépp nag dañ koy wàññi ndànk maanaam architecture dong boo xoolee njaareem ñu tiimale këru njaareem géegi da ngay xam ne kii keneen la woon maanaam amul lenn lu doon pëccëxoo amul lenn lu doon jaxasoo moo tax kooku nag mbokk yi ñu am ko nag war nañoo fexe ba àdduna bi xam ko te nag njariñ li àdduna dong dafa sëñ ma bàññi nee na dana ko ma bàññi boo bëggee xam ku ndeyam liggéey nga doo sonn nooy def nee na mën a tekk mu ne ko da ngay toog sama buntu kër rek ku la romb dugg rek xamal ndeyam liggéey ndax kii fii ku fi ñëwul ngir sa ëllëg it war fee ñëw ngir sa tey jag moo tax Sëñ Tuubaa bu ñu ko jàngalee même ki nga xam ne sax gëmul ëllëg sax mën na cee jariñu ci àddunaam ndax xam-xamam maanaam waxtaanam xoole ci misaal men misaal laa ci joxe ci wax yooyu daa ko ñëwoon ne ko Mbàkke damay yaxantu ca bëggum koom moo ko da ngay yaxantu mu ne ko waaw ci bëggum koom mu ne ko ku yaxantu ca bëggum koom nii ngay def da ngay jaay lu nit ñi bëgg di ko jaayee fu ñu ko bëggee ca yombal njëg mbokk yi maanaam seen nga marketing ba léegi le 4P de marketing weesu loolu ginnaaw produit place publicité prix 4P yi ñooy marketing maanaam ba léegi nii àdduna bi weesoogul loolu suñu tubaab waxoon boo xasee am produit boobu am nga produit mooy P bu njëkk bi di jaay lu ñu bëgg te di ko jaayee fa ñu ko bëggee muy place ba ca yombal njëg ga muy prix bi kan loolu maanaam mooy kon ku moom li mu doon li mu làmboo mbokk yi mën naa jariñ àdduna bi yépp li ci mat a bàyyi xel kon mooy ñun nag sunu doxin ndax ñoo ngi ci ndax taxawaay yi ci war ñi ngi ci wala déet loolu mat a bàyyi xel ci jeexal sëñ bi wax na lu am solo ci jumtukaay yi ñu ko war a mën a tasaaree mooy barab yi taalibe yi nekk sëñ bee ngi koy wax ne yoon wi dolli ko wut waaye li muy dolli ko bëriwut li ci ëpp ci barab yi boo génnee ci bitti buñ dagee ñun kese ñooy daje dañuy daje ci foo xam ne adduna bépp mën nañ faa daje ñu daje fa di wax suñu wolof yi kese di ko defee ni ñu koy defee mbaarum Daaru Xudoos ci foo xam ne bu ñu fa dajee man mi déggul langue foofu maa war a am jafe-jafe nan laay fexe ba xam ndax mbir mi du sama message xam nga message bi ci man am na foo xam ne bu ñu fa dajee message bi nekkatul ci man jëm seetu ci man ndax bokk naa ba noppi ñi bokkul ñoo moom message bi bu ñuy wax langue bu ñu xamul nan la ñuy def léeg-léeg ñu invité ay nit ci yenn barab yi ñu ñëw dañuy toog ba caag ñu maar dem ndax toog di wax ay wolof li xamul li ñuy wax kon loolu dafa am ab liggéey bu mu laaj mbokk yi ñu ngi ko waxee sëriñ Moutala Mbàkke ibnu Cheikh Xalif radiyallahu anhu taxawoon na ci am ci coono bu mag a mag sëriñ Mamoon Mbàkke mi nga xam ne moo ko ci wuutu yàlla na yàlla yàggal taxawaayam mi ngi taxawaay yu mag waaye ñëpp yëg-yëg boobu la ñu war a am yëg-yëg boobu la ñu war a am mooy yëg ni message bi ku ne ci ñun da ko war a porter cam leer sëñ bi wax na ko sànq ci lu am solo mooy mu leer ñu jàngal ko nit ñi mu leer seen bopp ndax ci misaal bu ma doon ab portugais la wala ab chinois ñëw laaj sëñ bi ne ko lu yoonu murid mu wax ma ko ma laaj ko kee mu yoonu murid mu wax ko ma laaj ko kii mu yoonu murid mu wax ko damay am jaaxle parce que ñu ci bari ci ñun duñ dellu ci li sëñ bi bind dañ naan ni ma ko gisee de mooy yow luy sa yoon ba nga ko gis luy soo gisin kenn léegi la soo gisin yoon wi lañ la laaj nga naan ni ma ko gisee de mooy kee ne ko ni ma ko gisee de mooy mu jël ay benn question bi ñu am ci ay réponses yu wari yu varié yu bokkul mu ne léegi lan moo ci yoon wi ñii ban la ci day amul jaaxle moo tax boobaa tëggiin wi ba ñu xam ni tàmbale ko ci marxala daara suñ daara alquran yii marxala ibtidaaiya marxala i'daadiya thanawiya bu nekk ñu xam ci programme yoonu mu teg gisinu Sëñ Tuubaa mu leer nañ ñi ndaw li wéyaale ko nga xam ne benn lay doon ku wax leneen yaa ngi wax leneen boobaa ca dana jafe nag boobaa dana jafe waaye nag dañoo ñàkkal seen liggéey ci loolu mooy ndaw ñu baree bari sëñ bi li mu wax rek dañ ciy juddu
nekk ci waaye ñu baree bari ñàkk xam gi ëpp na ñàkk xam gi sëñ bi ëpp na te loolu nag am nañ ci responsabilité mbokk yi ñoo ngi jégg lu baax sëñ bi dafa sàkk woon ni ñu commentaire bi ñu xaw ko guddal tuuti rek waaye li sëñ bi wax moom leer na lool ca rafet yàlla na ko yàlla fay aw yiw li des nag moom mooy ñun ñëpp ñu yëg ko xam na mission la boo xam ne am nañ ci responsabilité war nañ ko porter suñu lépp ci suñuy doxin suñuy waxee suñu wax ne lu am solo nag mooy li gàllankoor yenn yi mooy lay leen gis koo xam ne day dugg ci yoon wi am positif lool ñu fas yéene koo solal caaya solal ko maxtu lekk la koy cere biiram bi soppiku mu wan ñu ginnaaw waaw nga xam ne maanaam farq bayna al muridiya maanaam diggante murid gi taalibe gi ak bawal gi bokkut maanaam melokaan ñun bawal gi col gi ak melokaan wi yëf yi bokkut ak nag li sëñ bi doon woote loolu lu ma ta bàyyi xel la nga xam ne ñun fexe ba ku nekk mën nañoo fexe ba nekk ko ci fekk ko ci culture am nam mel jox ko sëñ bi noo xam ne bu demee bay soppi yenn yi moo ko soppi ko waaye da obligatoirement rek faaw day mel ni ñun ci wet yëpp nag doo ko nekk ab taalibe déedéet chinois bi mën naa ne mel na mel di ab jullit américain bi mel na mel di ab jullit italien mel na mel di ab jullit kon sëñ Tuubaa loolu nag l'islam képp la doon woote ba ne taa'ati bi itibaa'i bi dhikri wa sunnati wal ijmaa'i amul leneen kon loolu mu doon woote nag bu demee kon nit mën naa mel nu ne ci sa xeet la nekk la dëppoo ak say pas-pas ñu soppi ko waaye du caa gi ne faaw nga mel nii la sa diine d'accord mais la ko jubbanti waaye nag faaw nga doon bool doonu murid moom bokk na ci lii gën a freiné mbir mi di ko gën a freiné loolu bokk na ci moom ndax ñu bari dañ ko gëm dañuy gis sax fi ne yow sa waaye sa col gi murute wut de maanaam dañ ci bokk ak génnee gi ñoo xam ne dañuy seet sa toog di génnee ñoo xam ne sëñ bi ñoo ñeen bay génnee diw bokkatu ci yoon bi léegi du taali bi diw daal léeg la ñuy wax ñu ma gars yi nee nañ ma ne ñuy gars yi léegi ñu wax la ko gars yi nee nañ dal gars yi nee nañ sa waay léegi gars yi nee nañ nangam ñen ñuy gars yi maanaam cachet bi moom kenn na ko yor mu Sëriñ Tuubaa dañuy fexe ba ku nekk na fexe bu yomal xeebat ak waree nga am cachet sëriñ bi moom doo nga am solo maanaam gars yëpp bu ne la woon murid saadax nga gars yëpp bu ne la woon murid saadax nga te amoo cachet sëriñ bi du la jëriñ dara waaye boo xasee am cachet sëriñ bi bu la gars yëpp woon ginnaaw baax lu ma da bàyyi xel la cachet bi moom sëñ bi la parce que nattuwaay bi mu am moom ngir ne kii ab taalibe la ñu bari amuñ ko ñu bari léeg-léeg nga gis koo xam ne day judd ci yoon wi màgg fii jàmbaare di jàng alxuraan di jàng xasida lu nekk pour mu dégg murid saadax problème la nga gis léegi tey koo xam ne mën na boppam ci ak wet mën a taxawal yu am solo benn jébbalu yàggut ñu ne ko diw murid saadax la ndax def na nangam diw murid saadax la def na nangam kon nattuwaay yi bokkuñ kon nañ bàyyi xel génne gi it waaw dañ ci bàyyi xel baax a baax sëñ bi moom wax dëgg yàlla daan safoo kooso nu suñu Musaa Ka waxe woon ca boromam ba rek moom dara dox diggante bu nit ñu mën a mel rek sëñ bi xajoo na la ñu mën a mel rek moo tax daan wax ne ku fi ñëw boo amul ci man yàlla it ma naxtaan la ba am ci yow yàlla ku fi ñëw boo amul ci man yàlla maanaam nga xam ne sa melokaan daan la fexe ba naxtaan la man ba am ci yow yàlla kon ñun ñëpp nañ nekk foofu ñoo ngi jéglu baax a baax ci kaddu yi xam naa ñu jotli rek insha allah la kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew ñu jiital ci sëriñ Modou Mbacke moom sëriñ Abdoul Ahad mi nga xam ne moom mooy kilifa jataay bi moo jël kaddu ci kanam tuuti insha allah la sëriñ Cheikh Awa Balla Mbacke moom Cheikh Amadou Fadal sëriñ Fadilou Mbacke moom sëriñ Abdoul Aziz moom Cheikh Amadou Fadil sëriñ Fadilou Mbacke moom sëriñ Abdoul Fatah sëriñ Fadilou Mbacke moom sëriñ Takko sëriñ Cheikhul Khadim Mbacke ibnu sëriñ Cheikh Abi Mbacke sëriñ Cheikh Abdoul Ahad Mbacke ibnu sëriñ Cheikh Abi Mbacke sëriñ Khadim Mbacke ibnu Cheikh Khalil Fadil sëriñ Abdou Mbacke ibnu sëriñ Cheikh Abi Mbacke sëriñ Alxaaji Ndiaye programme moom sëriñ Fadilou sëriñ Fadilou Mbacke moom sëriñ Alxaaji Mbacke moom sëriñ Mordoj sëriñ Maam sëriñ Mbacke moom sëriñ Abdoul Akram sëriñ Fadilou Mbacke moom sëriñ Ahmadou Rafaay sëriñ Mbacke moom sëriñ Mor Penda ak njabootu sëriñ Alxaaji Mbacke Jaxate ñoom it ñi ngi ci jataay bi ak mbokki sëriñ daara yi nga xam ne ñoo fi nekk yépp sëriñ Daam Njaay ak imam ak ñi muy àndal liggéey bi ak mbokk yi nga xam ne ñooy magi gox bi ca di nekkoon wéttalu sëriñ Mamor guddi ak bëccëg nañ daan wéttali sëriñ Mamor ñu koy wéttalee sëriñ Moustapha saa bu wootee ñoom ñu bàyyi seen it yépp daal di ñëw mbokki dëkkandoo yépp di leen sant leen gërëm mbokk yi nga xam ne ñooy ndaw yi ngeen gis ñu laxasaayu ñoom it bàyyi seen it yépp di sonn lool ngir ñongo jotaay bi ñii sëñ bi nee na mi ngi leen sant leen gërëm di sant yi nag ay rakkam ci seen kanam ci seen taxawaayu rafet yoo xam ne yi ngeen gis ñu am yépp da koo tiim waaye ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo koy taxawee ñoo ci sonn jokkoog waxtaankat yi jokkoog ñiy organisé jokkoog ñiy filmé lépp daal lu ngeen ci gis rek sëñ Moustapha nee na ngeen xam ne ñu ngi leen seereel ne sant na ci ay rakkam lool ndax ñoom ñoo taxaw taxawaay bi yépp sëñ bi nag nee na sëñ Mbàkke Abdourahmane ñu ngi lay beral ak cant ci turu njaboot gi yépp wax dëgg yàlla xam nañ xataay bi xam nañ tolluwaay bi waaye bi ñu la ko waxee nag tegoo ci baat ngir li nga séqoon sëriñ bi jëlal leen waaye li nga séqoon sëriñ bi rek
tax na ba nga yëg ne barab bi sa barab ba liggéey bi sa liggéey la lu ñu fi nekk li ko def yow la ñu koy defal moo tax ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm ñoo ngi jéglu bu baax a baax ci kàddu li ci jot nag ñu ngi koy sant yàlla waaye li ci di sant Sëñ Moustapha bi ñu ko jot la waaye lépp loo xam ne lu matul la na ngeen xam ne si ñun la waaye du ci moom ñoo ngi jéglu bu baax a baax xam naa kon insha Allah taala ñu jox kàddu gi Serigne Modou Mbacké moom Serigne Abdoul Ahad insha Allah taala auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim jàppoon naa sax duma fi jël kàddu ñoo naa ñëw rek ci sëñ Moustapha waaye nag ci sëñ Moustapha Fall yu daa wax naa ko wàllu mburu du ko tudd dëkk kon ma war a jël kàddu muy nuyu ñëpp nag di sant ñëpp te rafetlu jotaay bi ñoo bi nag maa ngi koy jiiteel di ko tàmbalee ci sëñ Cheikh Awa Balla mi toog ak njabootu sëñ Fallou gi yëpp ak njabootu borom Touba gi yëpp sëñ Moustapha nag lii moom du ma ni guleet ndax sa waajur daanaa ko seet si lu bari ci taw moom ay waxtaan kon dama naan fa man shaaba abaahu fa ma zalam kon loolu rek lañ fekk ñu ngi lay nuyu bu baax di lawal nuyu bi ci sa rakk yëpp ak sa ñi nga bokkal di nuyu bokki taalibe bi nga xam ne ñoom lañu fekk nga xam ne ñoom ñoo bokk lépp bokk pas-pas bokk yéene te rafetlu taxawaay bi di santit sëriñ Mbàkke mu sëñ Abdourahman ak sëñ Fallou Mbàkke mi sëñ Fallou Njaay ak mboolem ñuy fekk ñëpp sëñ Mbàkke li nga wax dafa am solo lool waaye nag da ciy am loo xam ne fi mu toll fii jamono ñu toll du neex a wax nag waaye force mu laaj organisation force ñu am plan d'organisation bu wér pour yu mel nii mën a jàll ndax sëñ bi moom wàcc na ñi ko wuutu woon wàcc nañ ndax jàllale nañ lawal nañ seen liggéey ñoom ñëpp comme agsi fii ci ñun tey kon dafa laajaat ndax am nañu lu ñuy wax léegi ci communication te jamono ji toll fi te laaj ko te noonu yi di ko jëfandikoo ci anam goo xereñ nag kon loolu day laajaat nag taxaw seetlu xoolaat jàmmaarloo ak naka la ñuy jàmmaarloo ak ban façon la ñuy jàmm ak kan moo war a jàmmaarloo wala ñan ñoo war a jàmmaarloo yaakaar loolu ab laaj la bu samp ba ci toppit mooy diñ wax ci ba tey ci damay wax ni sëñ bi yar moom ak ña yaroo ca ñuy sëñ ba yar ba tey dafa mel ni foofu la fi kii sëñ bi foofu la gënoon a jàlle ndax ñu bari dañuy dem ci nekkoon yaroo fii génn dem ci àll bi ay nit gis leen gis seen comportement ak xeymam lañ nekk ba tax ñu dugg ci yoon loolu mën naa samp ab laaj foofu ba tey ndax am na ñoo xam ne dañuy laaj léeg-léeg naan man ñu ma koy laaj ne ma damay diglu ci waxtaan kii wax lii ma digg ak keneen waxaat leneen lu safaanook la kay waxoon te xuma ban laa ciy jàpp kon foofu sëñ bi liggéey bi nañ ko xoolaat bu baax te kilifa yi xam naa lu ñu leen ci gaaral rek te ak rafet la duñu ko bañ waaye ak ña ko war a gaaral kon muy lu am solo te it damay wax ne jàmmaaloo get am na lu ñuy wax naan am noonu booy jàkkaarloo moom da ngay fexe ba boo mënee jël ngànnaay lem jël sax ba xeex ko ci gañe ko moo ëpp solo il faut battre l'ennemi par ses propres armes loolu nag moo yombul kon moo laaj loolu kon daal loolu daal dama fi ay junj rek ci li ma fekk ci waxtaan yi xëy na moo naa gën a yaatu waaye di sant di gërëm di rafetlu jotaay bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Modou Mbacké kàddu yi am na solo lool. ñu ngi sant bu baax ndax jotaay bi it dara jàll ngeen ko lool ci jëmmal ngeen ko jërëjëf sëriñ Cheikh Awa Balla kon xam naa ñi ñenn la ci ñu jotagu woon tudd sëriñ Sidi Muxtaar Mbacké ibnu sëriñ Abdul Qadim Baara sëriñ Mbacké moom sëriñ Abdul Qadim sëriñ Murtada Mbacké ibnu sëriñ Mouhamad Mbacké Murtada
sëriñ Abdou Samane Mbacke ibnu sëriñ Modou Moustapha Mbacke Fadilu ñii ñoom it ñi ngi ci jataay bi xam naa képp kuñ tuddati ñoo ngi jégalu di sant ñëpp xam naa tàllal loxo jox sëriñ bi mu ñaan insha allah taala ba àjjuma ji di ñëw insha allah taala. yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu waaw da ngay bës cloche bi def abonné lépp mat bu ngeen bëgg a tey également ay publi reportage ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon événement religieux politique société maanaam daal xew-xew jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53. Cheikh Fallu